sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci gan gi ñu doon séentu te suñu boroom indi ko ci jàmm yàlla nanu yàlla may ak wér ak tal ba ñu mën koo jooxe ni mu ko santaane di ndokkeel jullit yépp itam ndax jamono la jot ku nekkoon ca yoon wa mën na cee dolli ko loo xam ne mënu koo amee feneen fu dut ci koor gi waaye koo xam ne it daa xawoon a néewal tuuti jamono ngi nii joo xam ne jamonoy dellu gannaaw la jamonoy tuub la te nit ñàkkutum xel ñàkk xel gu àgg ci ñu ne ko lii boo ko defee mën nga dem aljanna mu di ko fa bàyyi waaye gàtt xelit mënut a weesu ne ci loo xam ne bu ko bàyyiwut mën a dem ci safaan ñu ne ko boo ko bàyyee doo dem ca safaan ba mu di ca sax ba faw kon boog ku dib jullit bu weeru koor teroo soo ko xoolee mën nga ko xam ci moom ndax kanam gu belli ndax xel mu dal ci ne ñu ngi si daaw am na ñu si bokkaloon nekk ñuy dem ak dikk te yàlla bàyyiwu leen fi bañ fekke ko ren te ku leen gis réccu nañ lu bari réccu lu bari loolu suñu boroom wax na ko ci alxuraan sëriñ bi bind na ko ci ay téeréem yu wuute waaye bu ñu ci jëlee benn mu yari bayit nee na ñi nga xam ne dañ fay nekk ba jóge fi moo xam fekke woon nañu weeru kooru daaw wala fekke wuñ ko dem nañ la ko jiitu wala ñu dem ci biir weeru koor wi koo ci woowoon tey di ko laaj lu mu bëgg du la wax lenn lu dul dellusiwaat fii ci kaw suuf si lu mu néew néew ndax kat bokk yi foofa ku fa xam dara doo ko nettali ña fa xam ñépp dañ ne miig ak moom lépp di réccu kon ku weeru koor fekk ci kaw suuf mu wér na gaaw te ñaan yàlla nag mu àgg ak jàmm ndax ka koy àggal yàllaa ko xam yàlla nuñu ci yàlla boole nag kon boog lii nit ku ñuul di wax naan daa wokk tànk tubéyam su fekkee jot na su fekkee am na jot na su fekkee wokk loxoy mbubb la ngir jëflante it jot na ndax ña dem daaw fekki wuñ kooruk ren du seenug yaafus nun ñii ko fekk it defuñu mel ni pexe du suñu njàmbaar bañ mën a nax yàlla ci genn anam ba mën koo fekk kon comme fekk nga wér gaawal diisut dara mettiwu ci dara mettiwu ci ndax léeg-léeg nit digle loo bëgg lool mu ne la nanga ko bàyyi bu ko lekkati bu ko naanati nga bàyyi ko dootoo ko lekk dootoo ko naan ndax lan sàmm sa wérug yaram boobu nag ki ko moom di ko joxe di ko xañe moo santaane moo ne ci alxuraan moo farataal ci nun ñu woor weeru koor yu saa bu ñëwatee ay fan yu néew la yoo xam ne nam yombe da ëpp ku ko man ci sa wér baax na te fekk la ca dëkk ba ku ko mënut te fekk ku ko manit te fekk yaa ngi tukki lebal ba dikk fay loolu lu yomb la tëjut bunt yépp kon boog agsi na gan gu nekk ak nañ koy dalale am na gan ñooñ ndox mu sedd nga leen di teeroo am na ñooñ ñam yu teey waaye weeru koor li mu bëgg ko teeroo mooy ay jaamu yàlla guddi ak bëccëg kon boog jot na sëkk ku xamagutoon mu dem laaji waroom xam-xam yi ko gën a jege koor dëgg-dëgg lu mu doon ana lu ca làmb ci loo xam ne nit da koy ñam rek door koo xam ana lu koy defar ana luy tax du yàqu ana luñ ci jéggale ak luñ ci jéggalewu jot na sëkk ndax li nit ñi di xam moo gën a jafe fuuf xam yooyu ak i bokkam muy lu bari ay
ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mi ngi waat bu dee waat la tudd wala mi ngi giñ su dee giñ la waat daa mel ne ku ñuy tuumaal la mu bëgg caa dañ giñ nag mooy koo xam ne li ci kanam day teg yu tax ñu mën koo gëm yaar yëpp bu la ci sopp nga ko jëfandikoo daf ne mi ngi jëfandikoo yaar yooyu yëpp ci ne mi ngi seeral yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ne ku woor ba ngoon jot ku xëy lekkut naanu ba ngoon jot faw gémmiñam dana soppiku bari na ci ñooñ bopp waaye nee na gémmiñ gu soppiku googu moo gënal yàlla fuuf xetuk misk walladi nafsu muhammadin bi yadihi la xaluufu fami saaimi atyabu inda allahi yowma alqiyaamati min reyxil misk nekk woor am na yaari mbégte genn gi fii ci àdduna la koy xamee te gi muy xam ci àdduna gëm xamagut moo koy raw wa lissaaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa fitrih wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi mooy ku ne xam na ne am na ñuy wax balaa ngoonu koor takkusaani koor genn ngoon amu ko wax na dëgg ndax la ko suñu boroom tere woon mu bàyyi ko ngir jëmmam lekk naan ak wax ak jëf xool dégg dem laal des na lu néew ya ca dagan yépp day daganaat ba noppi nga amaatu pay mbégte moomee bu dog di am te ne leen ko nee nañ noppi rek ngay dégg waaye doo dégg kenn wax kenn bat bu ñagas nee na bu yomal xiyaama nag ba yàlla dajale jaamam yi ca lay raw li ma ne ci wax ji am njariñ ci koor mooy jàng alquran ak salawaatu ala nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na bu yomal xiyaama koor ak alquran dañuy ñëw taxaw yàlla def leen jëmm loolu lu yomb fi moom la lu yomb fi moom la innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun ka leen taxawe woon nam ko mane ba muy àgg ca nam ko war a defe yàlla dañ di jëf jëmm ñoom ñaar ñu ñëw taxaw ne yàlla kii kat alquran ne kii kat yàlla tabarakta wa taalayt man mii maa doxoon digganteem ak nelaw guddi daawut noppalu su julliwut ma ngay jàng alquran koor na ko am naa ci lu ma ci war a sànni moom mii maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor te léeg-léeg mu wéet foo xam ne mook lekk ak naan dong nga fa nekk xelam na yar ci yow mu bàyyi ko fa yàlla ne lu ngeen ci bëgg ñu ne nga tin ñu ci mu ne tin naa leen ci alsiyaamu walqurani yushfaaani wala yashfaaani lil abdi yowma alqiyamati yaqulu siyaamu rab manatuhu altaama walshahawati binnahaari fashafficni fih wa yaqulu alquranu manatuhu alnawma billeyl fashafficni fih fa yushfaaani ku ñuy wax abu umamata nee na radiallahu anhu dikk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko nga digal ma lool su ma ko defee danaa dem aljanna mu ne ko maa ngi lay dénk koor di woor nag dañoo jëllale weeru koor wi googu taxul muy wax mu delluwaat ñëwaat ba mu amee ab diir ne ko dama bëgg nga digal ba loolu su ma ko defee dem aljanna sama aljanna dem aljanna wóor mu ne ko dénk naa la koor an abi umamata radiyallahu anhu qaal ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni bi amalin yudxiluni aljannata qaal alayka bissawm fa innahu la adla lah thumma ataytuhu thaniyata fa qaala alayka bissiyam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne
benn bis bu ab jaam woor te yàlla rek tax nee na jëlale na weeru koor benn bis bu jaam bi toog ba mu neex ko rek mu woor ko te yàlla tax yàlla dana ko soreel sawara doxub juróom ñaar fukki nawet mooy juróom ñaar fukki at عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يصوم عبد يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم النار عن وجهه 70 خريفا nee na bu ëllëgee ba jullit yépp dem aljanna am na ci bunt boo xam ne bii ar-Rayyaan la tudd ar-Rayyaan wala Rayyaan yàlla danaan ñi waroon daal lañ ko réserver ku ne ñu jox la badge ku ñëw bëgg a dugg suñ xoolee amul badge suñu ne ko demal wuti badge an Sahl ibn Sa'd anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala inna lil jannati baaban yuqaalu lahu ar-Rayyaan yuqaalu yawma al-qiyaamati ayna as-saa'imuun fa idhaa dakhala aakhiruhum ughliqa dhaalika al-baab dellu wax ne ku woor weeru koor yi ba mu jeex sàmmonteeg yañ cay tere yépp def yañ cay digl lépp kem kàttanam yàlla dana ko faral bakkaari jiitu koor gi yépp yam xam ak yam xamul an abi Saïd al-Khudri anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam qaala man saama ramadana wa arafa xuduudahu wa taxafada mimma kaana yanbagi an yataxafada minhu kaffara ma qabla waaye nag nee na ku dog ci weeru koor wi te amul ngànt lu sharia nangu bu doon weer àdduna lépp li ci des ci dundam li des ci àdduna lépp su ko doon woor itam du dab bis boobee an abi hurayrata radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala man aftara yawman min ramadana fi ghayri ruxsatin raxasaha allahu lahu lam yaqdi anhu siyaama ad-dahri kullahu wa in saamahu kon boog yàlla na ko yàlla jàppandalal weer yu bari gëneel la waroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ko jële ci ay wéeruwaay yu wóor ñu jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti fukki fan yim doon fukki fan yu nekk am na jagleeg boppam kon kenn ku ci nekk fukki fan yooyee lañ ca def te defuñ ko ci sa moroom te wenn yoon lay ñëw ci at rikk nañ fexe ba màng yetti fukki yépp ndax kat bu dul woon dara it bokk yi koo xam ne fukk ak ñaar la jox fukk ak ñaar yoo xam ne fu la soob dem fu dagan lu la neex lekk ci lu dagan lu la neex naan ci lu dagan mu tànn ca wenn weer képp wu mu ko sax ndax dara jàmm waaye daal boo ko dee lekk fukk ak benn bariwut ci ay bés mu ne la na nga ko jàpp jàkk yi dañuy wax naan jàpp jot na ñu naan jàpp ñenn ñi dégguñu wax ñu naan jàpp tooyal loxo ak kuy waajal julli waaye mooy al imsaaku mooy jàpp téye sa bopp ci lekk ci naan ak mbooleem yim àndal doo jëw ci saw làmmiñ doo xool loo wërta xool ba ci télévision yi def ay caaxaan sax doo ko déglu ci rajo yi doo dox jëm fenn fudul farata doo laal lu dul lees war a laal sakkantuma di jël di def ci sa gémmiñ muy dem ci sa biir kon lu yomba yomb la ku ko tàggatu man ko nit ñaa ngi tàggatu ba doon kàngam ci yu bari yoo xam ne moo gën a jafe fuuf koor gi kon boog yàlla nañu yàlla dimbale ni ñu ci duggee ci jàmm ñu àggal ko ci jàmm te luñ ca def suñu borom nangu ko te may ñu bokk ci ña koy àggale tey ñëwaat di ko def lu yàgg di ñaanal ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekkoon daaw it yërmande suñu borom ñi nga xam ne dañoo wéradi ba tax mu dox seen digganteeg jooxe ko it yàlla na yàlla maye ko wér balaa weer wee jeex ñi nga xam ne it yàlla dimbale na leen bañ
ba seen loxo jotul seen gannaaw rek nañuy dimbali ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw li tàggale loxo bu ci gannaaw bu ko jotul nag ponkal dëgg përëgee toll na war a toll ndodd ma ne fa ku ne xam na ni mënut a geesu ba loo xam ne jot gannaawam kooku moo man dara waaye ku mënul dara mooy nguuxu ndeer goo xam ne gi loxoom bii ci ndeyjoor mën na koo lem ba mu dellu si wàcc càmmooy bi jaar ci digg gannaaw gi jàll kooku mënul dara kon boo ku man dara weeru lebal ki nga xam ne ku ko lebal du la fay yam ca waaye da koy ful saa wax na ko ay yoon ci alquran wala ëpp na aw yoon boobu man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaacifuhu lahu adaafan kathira wa aqridu llaha qardan xasanan wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa acdama ajra kon boog bu ñu déggee xadisu yonent bi mu waxoon ne nit dana tàllal loxoom ëllëg yàlla ne ko fay ma mu ne ko lu ma la ameel mu ne ko yàlla kat loo ma saam dama ko joxe mu ne ko waaw daa nga joxe de waaye bis ñëw naa soxla lool nga yor ko te joxoo ma mu ne ko yow tabaaraka wa taala te yaa moom lépp am na nooy soxlaa mu ne ko nit ñëw na ci yow ne la koor gi aw ma lu ma ndogoo nga ne pat ba mu dem te moo ne boo tegoon ci loxo bi sama loxo ko teg li nga may fayu nag kañ la woon moom mi ko laaj moo ko gën a xam mu ne ko barab sàngam doon naa fa baatare ci biir koor gi doon naa yanu di yóbbu ci pénc yi mu ne dang ñu di ko filmer may wane ñu yenu ay sàkk di yóbbu suñu borom ne ko amoon nga ko ca la nga ca bëggoon amoon nga ko moo ñu di ko waxtaane ci kepp yàlla nañu la musal ci loolu kon boo kooramu noonu ku ko man na xam ne war téef la ku ko mënut it la ko kootee man bu mu ko def aw lay na dem ca waroom xam-xam yam dëkk na leen lii ak lii moo ko gaar ndax day woor wala du woor yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin